Assalamu alaykum sunu mbokk internet gis ngeen ma ngi fi ci hotel Le Village Prestige ñi ngi wajjal nak sunu spécial le 8 mars ñu fassiyene sargal jigenu région bu Tambacounda japp nañu nak sunu yenn sponsor dal ñi japp ci combat bi ku ci melni hotel Le Village hotel Jigen Salam ak Bassari Baobab ñu ngi ñaan kep ku ñu bëgg sponsoriser mën nga ñu wo sur le 78 240 43 60 nga ñeu japp ci combat bi parce que Tamba Actu day japp ci développement wu région bu Tambacounda. Thank you.